alwaqtu almuxtaaru li zuhri nee na waxtu maanaam julli ci waxtu dafa am solo ndax inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta yàlla nee na julli rendez-vous la yàgg sa borom rendez-vous fixe moo tax nag xam waxtu wi ba man fa la yàlla soxlaa nga wuy jikko lu am solo la nee na al waxtu nag al muxtaaru bi ñu taamu bi yàlla taamu nga xam ne fi la yàlla soxlaa dëgg nee na li zuhri bu dee ci wax ci tisbaar julli tisbaar nee na min zawali shamsi ila axiri al qaam nee na diggante tisbaar daal waxtu gi nga xam ni ci la yàlla sopp nga ñëw ci la yàlla ci nga xam ni la gënal yàlla nga jullil ko nee na mooy min zawali shams ila axiril qaam loolu mooy la loolu kenn ku nekk mën nga ko di ko lijjantil sa bopp nee na tisbaar waxtu muxtaar mooy jant bi maanaam boo xëyee suba sa takk ndeer day gudd jëm ni léegi di wàññiku jant bi yéeg muy wàññiku jant bi yéeg ba fa wàññiku ba mën a yem léegi bu fa wàññiku mën a yemee léegi bu dee dootu wàññiku mais day yokk ci beneen côté léegi nag foofa fa nga xam ni fa lay mën a yem ci wàññiku nga xam ne léegi yokk ci beneen côté bee ci des léegi saa bu commencé génn ci beneen côté ba rek tisbaar dugul boo jullee tisbaar bu doon midi et demi jot na bu doon une heure jot na voilà donc loolu fu mu jotee boo demul ci mbooloo julli ji boo jullee tisbaar am nga julli waaw loolu ñu xam ne loolu mooy début waxtu tisbaar léegi nag boo demee ba nga xam ne commencé na génn tisbaar dugg na jot na léegi nag boo demee ba nga xam ni mi ngi génn ci beneen côté ba dem lu toy ni sa taxawaay foofu mooy waxtu waxtaan diggante intervalle boobu fi mu commencé génn ak fa mu demee ba yokk lu toy ni sa taxawaay ci beneen côté bi ci est bi loolu mooy waxtu muxtaaru tisbaar ko defee loolu kenn ku nekk na nga ko takk xam ko nga xam ni tisbaar loolu mooy waxtu moo tax waxtu wi ñuy bind nii maanaam rendez-vous la rek boo xam ni ñun ñoo ko defal na suñu bopp pour mën a tase jàkka yu mais du waxtu tisbaar dëgg-dëgg waxtu tisbaar intervalle jamono yi sax xam naa ni est-ce que ay une heure et quelque une heure et demie yooyu def naa cooy lay toll waaw donc une heure et demie dem ba 2 heures et quelque wala 3 heures yooyu mooy intervalle bi nga xamante ni mooy intervalle tisbaar nga xam ni foo ci jullee am nga julli ci waxtu muxtaar waaye nag julli waxtu muxtaar nag ba mu des julli gee julli yëpp dañoo sopp nga julli ko fii awwali waxtu ci njëlbéen waaw boo gisee gaa ñi doon kaas ni horaire yi maanaam amuñ ci qualité loolu la mais horaire yi ñu ngi ci biir waxtu bi c'est-à-dire que amul problème waxtu bi mi ngi ci biir waxtu bi moom horaire yu baax la ndax mi ngi ci biir waxtu bi mais problème am mooy dafa am dañu sopp nga julli ci commencement waxtu fii awwalil waxtu te yii day dem ba ci fin moo tax loolu sax gars yi commencé di ko xaw a critiquer suuf parce que moom toujours ci fin bi lay taamu te julli lu dul julli géey rek la ñu ni moom nga xaw ko yeexal tuuti moom moo gën mais lu dul julli géey nag julli yépp nga julli ko fi awwalil waxtu moom waaw donc loolu mooy waxtu muxtaar comme bu ko defee ñu def ko ndànk-ndànk pour kenn ku ci nekk maîtriser waxtu julli waxtu muxtaar mooy julli waxtu wi nga xam ni ci la de préférence yàlla ci waxtu wii la joxee rendez-vous su ngànt amee foofu nga ko war a julli bu dee ci tisbaar mooy min zawali ash-shams bu jant bi commencé génn ca geneen wet ba dem lu toy ni maanaam sa taxawaay diggante boobu intervalle boobu mooy waxtu muxtaar bu ko defee kenn ku nekk mën na koo nattal sa bopp
soo xoolee jant bi mu fu muy wàññi ko ba fa mu yem bu commencé génn nga bind noté heure telle la waaw bu demee ba nga xam ni yokk na lu toy na sa taxawaay yow kenn ku ne xam nga li ngay mesurer boo nattee kër gi mu tolloog sa taxawaay nga xam ni foofu la yem donc loolu kenn ku nekk mën na koo nattal sa bopp yàlla yàlla defal dégg ak tool. fan la